am na ñoo xam ne Thiès lañ bàyyi ko am na ñoo xam ne Njaaréem lañ bàyyi ko am na ñoo xam ne Ndakaaru lañ bàyyi ko am na ñoo xam ne Mbuur lañ bàyyi ko loolu mooy gox yi nga xam ne mbooloo mi jóge na ko waaye ñëpp jënd yitte lañu am ak benn pas-pas ñu ñëw jàpp ci liggéeyu yàlla bi di liggéey Serigne Saliou ci tool bi nga xam ne mooy tool bi islam ñun mooy suñu yitte tey mooy suñu yitte ëllëg te lépp luñ ciy def fas yéene nañ koo def ci ndigal luñ ciy bàyyi yëpp fas yéene nañ ko bàyyi ci ndigal looloo waral suñu tànk tey yi ñu lay sant di la gërëm di la ñaanal ci yitte gi ak taxawu gi ak taxawul islam gi lépp gis nañ ko yëg nañ taxaw ngay taxawu taalibe yi gis nañ ko te yëg nañ ko ñoo ngi la di sant bu baax di la gërëm di la ñaanal bu baax a baax te di sàkku ci yow ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi ñoo ngi doon sàkku tur boo xam ne mooy nekk turu mbooloo mi ndax mbooloo mi dañoo nekk nii waaye amaguñ ko ndaw tur nee na mi ngi leen di delloo ak nuyoo ak siyaar te di ci teg di leen masawu loolu ci coono bi di leen sant it yéen a jéeg pasteur jéeg jëf ji nee na te mi ngi ñaanit yéene yeeg pasteur yeeg jëf ji lépp yàlla nañ ci dajeeg ngërëmal suñu borom ak ngërëmal Xadim Mustafa ak ngërëmal Cheikh Salih nee na yéene ji lu mu fu mu mën a toll ci liggéey bi ak lu mu kawe kawe ñu ngi ñaan suñu borom yóbbu fa man bi ba mu kawe ko ak taw feexe jëfe ko ak taw feexe nangu bi allahumma amin ñu commencé nangu ñaan Yàlla góor ñoo ngi ñaan sëriñ sa wérde yàgg fee. Yàlla buur ñoo ngi ñaan sëriñ Seex wérde yàgg fee. Yàlla góor ñoo ngi ñaan sëriñ Seex wérde yàgg fee. ñoo ngi ñaan baal wane ñaan yal na ñaan yépp nangoo. ñoo ngi ñaan baal dal ñaan yal na ñaan yépp mbooloo ñëpp ñu xam ne suñu tey daal di turam moo di Murid Saadix yal na barke Murid Saadix topp ñu barke bu baax a baax ñu ngi ñaan xam ne loo tax ñu ngi naan daal di ñaanal yéen barke bu baax a baax a baax bu baax a baax Kun faya kun lage khayra rasul lilande khar wadege zazo de khar walam yakun bil musriki lam yabane dal mu'mine kawna gehe bal mazene yawma khayr mazene mazumata min saraki. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñiy topp seen site bii di groupe Khelcom communication ñi ngi fii tey jii ci Khelcom àndoon ak daayira Murid Saadix ñu siyaare si woon Serigne Cheikh kon bu ko defee ñu bàyyi leen ak jëwriñ ji rek incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu
mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen jox war ma ak wàccuwaay di am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci ziyaar bi nga xam ne daara ji ñëwoon nañ ko tey ziyaar si Serigne Cheikh moom Serigne Saliou fii ci Xelkom fekk ko ci daaraam ji ñuy wax Daaru Sakoor ñëwoon di ziyaare diggante taalibe ak sëriñam waaye doon nemmeeku si waat daara ji doon ñëwit di sàkku tur boo xamante ne bi moom la daara ji di tudd moo mel ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou tuddee na daara ji daara yi Murid Saadix kon képp ku nekk ci daara ji na nga xam ne tur boobu ab soññee la waaye ab yeete la ndax Murid Saadix moom du lu yomb kon ñoo ngi sàkku ci waa daara ji kenn ku ci nekk nga fexe xam lan mooy Murid Saadix lan mooy jukkoy Murid Saadix lan mooy melow Murid Saadix nga jéem a sax ca loolu noonu lépp loo xamante ne bi day tax nga sori Murid Saadix nga daw ko lépp lu lay may Murid Saadix nga jéem a dox jëm ca loolu mooy communication bi nga xam ne bëgg nañ koo jàllale ci loolu ginnaaw loolu ñuy xamal ne daara ji réunion yi ñu doon amal ci jamono yi yëpp ak jotaay yi ñu doon amal ci jamono yi yëpp liñ doon am yéenee def di ko nas ak di ko nësër lépp yàlla suñu borom subhanahu wa taala sottil na ko tey ci barkeb sëriñ bi muy mel ne nañ ko bëggee woon amee nañ ko nu kawe suñu jort ndax liñ ci doon xalaat lépp di ko wax lépp buñ ñëwee dañoo fekk mu kawe suñu jort kon ñoo ngi sant góor yàlla yi di sant soxna yi tey sant it li site bi nga xam ne moom lañ àndal muy Xelkom communication di ko gërëm te di ko ñaanal sitam bi àgg fépp foo xam ne ab télé moo ngi fay àgg ci àdduna bi mu dem ba bokk ci télé yi gën a mag ci àdduna bi ci barkeb sëriñ bi ñoo ngi sant bu baax nag tey ziyaare tey ñaanal bu baax a baax xam naa kàddu yi am nañ mbégte mu yaatu ngir jàllale li bu nekk ci suñu xol waaye suñu làmmiñ lott na ci tudd ko waaye daal ñoo ngi sant bu baax a baax tey kontaan bu baax a baax ci daara ji di wax ni it nañ góorgóorlu man li may gën a insister mooy nañ góorgóorluwaat ci daara ji nañ góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax di sant soxna yi di sant góor yàlla yi di sant mboolem koo xam ne jàppoon na ci liggéey bi ba mu tagga témbee ba liggéey bi agsi fii loolu kenn ku nekk xam na li ci mbokk taalibe yi daj di siyaare jëwriñ suñu sony bu xam naa sax bu kiyee danañ ko jox kàddu gi mu amee lu mu ci yokk mu yokk ko ci wala suñ daawadu wala kenn koo xamante ni bi it mën na cee yokk bu jàllee ñu jox soxna yi ñu fësal seen yéene ci liggéey bi ndax liggéey bi ci ak tàmbale lañ mën a wax ci lañ nekk tey jii lañ doon liggéey lépp dañ ko doon liggéey suñu coobare bopp waaye bis nekk tey dañoo am ndigal ci li ñuy liggéey kon ci ak tàmbale lañ nekk ñoo ngi sant tey gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah santaat bu baax a baax yàlla suñ borom mi ñu boole ci njabootu Sëriñ Tuubaa ak mbégte mi ñu am tey ñëw fii ci ziyaara si tase ku baax ki fi nekk ak li ñu fi jëlee mooy taw boo xam ne soññe la ci ñun ñëpp di ñaaxaat mbokk taalibe yi yëpp rek ak fu waay mën a nekk ñu gën a takkaat laxasaay xam ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa la te amul tànk ginnaaw xam nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax xam ne soññe la ci ñun waruñoo des ginnaaw benn yoon ndax lii rek Sëriñ bi def ñoo bëgg a dimbale rek ndax am na ñu ko dàq fuuf ñu ko gën a mun fuuf amaana dimbale ñu rek moo tax ñu tuddee ñu kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax di jéggaluwaat kàddu yu baax a baax di ziare ñëpp di baalu àq ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah te di santaat ku baax ki ci lii nga xam ni tawféex la bu ñu am ci moom ngir ne CRC kii nga xam ne moo di sunu jëwriñ di sunu sang di sunu yaakaar te ëllëg di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di ko ñaanal saa borom gën a guddal ak fanam te may ko ak wér te gën koo dëgëral liggéey bi muy liggéey ci diine lislaam bi saa borom defal ko ci lu kaweek njortam barkeb Serigne bi noo ngi soññaat sunu bopp ci tur wi nga xam ni ku baax ki duppee nañu ko muy Murid Saadix ndeyit loolu ak soññee la goo xam ni ñëpp rek dañ cee war a yëg seen bopp ci ne dañoo war a dëggal waxi sëriñ bi ci lii mun a wax waaye warunoo jëf wala nuy doxee nen nit noo xam ni day mel ni la sëriñ bi wax daa nekkut ci ñun ndax moom mi ko wax gis na ko te xam na ko kon nag lenn doo nga des ci liggéey bi mooy ñun ñu ànd doon yenn say joo xam ni dañuy liggéeyal ku baax ki ci dëggal waxam ji nga xam ni wax nañu ko ci pàkk bu tedd bii di Xelkom kon nag li ñuy soññee képp koo xam ne tey lii fekk na la fi te nga bokk ci biir daaray Murid Saadix gii maanaam tey yaa fi teewal Serigne Cheikh ci lii nga xam ne keneen ku ciy bokk war ngaa mën a fexe ba mu doon Murid Saadix góorgóorlu ci lépp loo xam ne melokaanu Murid Saadix la jiital ci ay teggin asalaamaaleykum wa rahmatullah mbégte contentement bu baax si ziyaaru tey bi
nga xam ne li ko waraloon daanaka mooy sàkku si aw tur ci Serigne Cheikh Saliou waaye mën nañ ne daanaka liñ fi amee kawel suñu jot du noppi wax dëgg mbégte mi ëpp nañ doole ndax ku ut si tur ñu tuddee la Murid Saadix mbégte rek nga ci gën a am te ñaan yàlla nag mu def ñu dëgg-dëgg Murid Saadix te ñaan yàlla suñu borom tamit mu gën ñoo taxawu li waykat bi naan fi nga nu jëlee fi nga nu jëmee ko gën foofu la sëriñ bi jëm ak ñun yàlla saa borom nag saafara mbir yëpp barke Cheikhul Khadim kenn ku nekk lépp doo fi indi loo xam ne luy saafaraw la yal ko saa borom saafara bég nañ lool si tur wi nag bég nañ lool di ñaan ñëpp ñu gën a góorgóorlu te xam ne liggéey bi moom nii rek la di ñaaxaat ñëpp di ko jiital si sunu bopp barke Cheikhul Khadim kontaan nañ lool. ak kontaan di sant yàlla sunu borom bu baax a baax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci barke sëriñ Touba yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci barke sëriñ Touba yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci barke sëriñ Touba di soññ sama bopp di soññ mbooloo mi yëpp bàyyi ma kenn te xam ne nit ki li muy am moo koy may boppam kenn ku ci nekk li la yàlla wërsëgale doomu aadama ci dara allah ku yàlla leen koy am yàlla suñu borom nag ñu sàkkee dañoo boolee ba liggéey di jaamu yàlla liggéey ak jaamu yàlla moom lañ di yàlla suñu borom tuddee bu ñu sant dañ dolliwaat di sant yàlla suñu borom bu ñu boolee Serigne Touba kon ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax santaat yàlla bu baax a baax dama mënut a wax waaye kon dina gën a kawe njëriñ أبد والتامني وفيني مكرا وشيطانا رجوت أنك تأمني وتنصرني نصرا عزيزا بنيل منك رضوانا وقيتني مكرا أعدائي ومن معهم والتكني سرمدا حقدا وعدوانا yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.